94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem gi toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal da leen siyaar da leen bay leen di toppal 94 Walf Sénégal Cheikh Bara Ndiaye libéré waaw Cheikh Bara Ndiaye daal am libéré nañ ko daal maanaam daal delluwaat na ci ak njabootam voilà lii daal ñëpp lañ ko war a def képp koo xam ne daal dañ laa téye ngir politique ñu bàyyi la nga delluwaat ci sa njaboot ndax wax dëgg yàlla Sénégal ñoo ko bokk voilà waaw ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk nañ la bàyyi jox la sa ak sa yelleef loolu mooy jàmmi dëkk bi mooy tax ñëpp mën a tranquille mooy tax ñëpp mën a delluwaat ci xam nga itte yeeg liggéey beeg yooyu kenn dootul nekk ci kenn voilà ndax xam nga xel yeeg xalaat yeeg yëpp ñu mel ni ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñoom Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne nii si politique léegi lañ leen xam voilà ngir lépp rek politique moo ko waral ñoom ñëpp nañ leen bàyyiwaat ñu dellu kan Cheikh Bara Ndiaye daal bàyyi nañ ko bàyyi néggandiku voilà bàyyi néggandiku nag voilà yàlla na doon bàyyi boo xam ne nag daf fay jaar rek voilà kon daal moom Sénégal daal mu ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye bàyyi nañ ko bàyyi néggandiku ndax xam ngeen ni màggalu Tuubaa gi moom yaakaar naa ne am na sunu benn auditeur boo xam ne wala sunu benn commentaire muy wax ne màggalu Tuubaa bu ñëwetee dañoo war a bàyyi ñu baree bari ndax ngir Sëñ Tuubaa tinki nga xam ne tinki na ko mboolem képp koo xam ne rek tubaab bi naroon na la not waaw ndax jamono yooyu nga xam ne moom metti woon na lool tàngoon na nga xam ne daanaka mën naa ne tubaab bi moom ay jaam lañ ñu jàppee woon waaw nag ba fii may waxee yow ni sax am na ñoo xam jàpp nañ ni loolu jógu fi waaye na meloon bu njëkk ak léegi ni mel ni wuute na waaw gars yi boo waxee dañ naan la réforme yi moo changé gars yi ñoo xoromu de gars yi ñu ne tubaab bi mi ngi fi ba léegi di ci def ay jaam réforme yi moo changé mais gëm naa ne loolu na meloon bu njëkk moom ak léegi ni mel moom bokkul waaw kan nag yaakaar naa màggal tubaab bu jotatee rek dañoo war a bàyyi ñëpp rek voilà kan Cheikh Bara Ndiaye bàyyi nañ ko